xam ne sëriñ bi moom dara lenn xam-xam bu ko jiitu te mu jiitu xam-xam yëpp. ndax xam sëriñ bi mooy xam yàlla rek. sëñ Bamba rek mat a xam moom ki di moom xam na ma xam lu di mbiram laa njëkk a xam booba ba tey ma di ko xam ki ma gisee la mat a xam sëñ Bamba rek mat a am leewaana maag moom ci jofeel di ko mébét ba may xalaat. bismillahi rahmaani rahim ci barkab Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul alhamdulillahi wasala abada ala allazi bihi lana huda bada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbi zawi nawalil wali mbokk taalibe yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo ci tahiyatul islam bi ñu assalaam wa rahma wal baraka noo ngi leen di nuyu fii di leen siyaare di fas yéene tàmbali waxtaane dund kii nga xam ne dafa wax ne at tahaddus an xayaati min afdali anwaahi tathiril muridi sëriñ bi dafa wax ne waxtaane sama dund gi bay bokk na ci li gën ci liy laabal xolub taalibe te allahu quddusun wa maa indahu taahiru nee na yàlla ku sell la fa moom lépp dafa laab képp ku ci bëgg dara na nga laabal sa xol boobu nga xam ne mooy sa ndab li nga xam ne ci ngay def lépp loo am ci yàlla mu wax ne nag te kenn ci yéen du fekk ndab lu taq ci biti mu ngay def dara lu mu fonk kon ni ngeen setal seen ndab yi kon li bokk ci li gën ci liy setal xolub taalibe nee na bokk na ci waxtaane dundam gi ñuy bëgg waxtaane di dund koo xam ne nag amul tefes dund ko amul fu mu tàmbalee la amul fu mu yem ndax day wax ne xostu xayaatan laa turaa li xayri muxjisatan baana li usnil xayri làq naa dund goo xam ne kenn du ko gis ci keneen ku dul man fi abadin anfaridu man Serigne Touba kenn képp la yàlla dogal ci man fi abadin anfaridu càppaacoli laa abadan alif gi alaaxira la baa gi bari sàq del gi dunya ku mel ne man amut moo tax mat di waxtaane lool ndax daf ne mu'jizaati rasuulullaahi la itam li tax ñuy gën a gëm yonent bi daf ci bokk dunduk Serigne Touba gii li tax ñu gën a xam rasuulullaahi daf ci bokk dunduk Serigne Touba gii moo tax mu ne raama rasuulullaahi min ilaahi kaw ni xaddimahu wa abdullaahi walida ma ngi feeñ jamono nag alxaddimu man xat sharaha shariatul muxtaari ama shara dikkam fii ki noonu Cheikh Amadou Diop Dagana day wax ne ama shara bi gàddaay gi tegee junni at ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukki at nee na ci ak ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukki at ci la feeñ jamono ki nga xam ne xat sharaha shariatul muxtaari alallaahi man li qaada bil Mustafa sharha tawakkaltu abdan qaadiman la ara sharha tawakkaltu alallaahi wakkilu naa ci yàlla mi nga xam ne xaadal yi moo ma jox shariatu muhammadiya ba dama afa ginnaaw ba mu ràppee ngir ma rëddaat ko man Serigne Touba ba képp ku bëgg a xam fa mu jaaroo ak saaba ya ma xamal la ko nga mën caa jaar su ma madaa li rabbi ama sumuus wa umru wa aynun wa daalun kasumuus ma ngi dem dellu ci sunu borom ama sumuus leylatu arba'i min muharramin ba'di isina ma daw fal ta'lami ci ñaar fukki fan ci weeru tamxarit ki la làqu mu dund goo xam ne juróom-ñaar fukk ak juróom la yoo xam ne amul tefes dund la gu ngeen mënta waxtaane ba mu jeex jóge ci ñaari waajur yu tedd nag Maam Mor Anta Sali nga xam ne moom itam ma ngi jóge woon min ardi bayaadiin ilaa Fuuta ñoo ngi jóge woon ci réewu naar yi ñuy ay baydaan àll moo di naa la te ñoom ñëpp itam ulaayika yuqaalu annahum shurafaa'u Cheikh Amadou Diop Dagana nee na ay shurafaa'u lañu asan la juddu ci asan la soq ko bintu Fatimata bintu Rasul wa amma ummuhu way juróom mu tedd wa itam ku ñëpp xam la muy jaaratullaahi Mariama bintu Muhammadin ibnu Ahmad ibnu Aliin al-Musobiyu muy doomi ñii ma lim léegi muy wa haulaayu shurafahum sahihun wa nasabahum musabitun ila imam al hasan ibnu Ali ibnu Abi Talib kon sëñ Touba Asan ak Useynu mi Rasulullaah ne ñooy samaratu fuaad yi ñooy sama meññeet xol
Faatimatu bintu Rasul mi mooy bahjatu qalbi moo meññi ñaar ñi nga xam ne képp kuy surafaaw rek ci ñoom nga juddoo ndax Rasulullah amul doomu deret dafa wax ne ñooy sama meññeetu xol ñoom ñaar te Mbàkke Mbusoobe te ñaar ñoo ngi leen soqi ko muy koo xam ne cheikhul murabbi la wa xawsul muraqi xaatimatul mujaddidin wa baqiyatul ulamaa'il amilin ki ñuy bëgg a waxtaane cheikhul murabbi Rasulullah ko fekk muy jàngale mu ne ko rabbi asaabaka bil himma wala turabihim bi darsi na nga yar sa taalibe yi ci yitte te bañ leen yar ci njàng dong ndax njàng mi ay tegtal la waaye yar gi ci himma mooy wommat nit ñi yóbbu leen ci yàlla bokkul ak ku lay tegtal nii ngay def boo eggee fii jàdd fii jaaral nii defal nii mën nañ la koo jàngal ba noppi nga jaar feneen mbaa nga def leneen waaye jàpp ci say loxo dugal wommat yóbbu sóob ci loo xamante ni itam dafa ànd ak recours loolu la wax te waa li illaahi boxda sayri dox bu gudd ba nit yàlla lay daan dox yàlla daf ma ko taxañal man Sëriñ Tuubaa bi jaay ki darajee Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam moo tax mu ne bi tey wal jas bi daf ñu yóbbu ci tey wal jas bi ci kattanam ak man-manam ak iraadaam ki lay yóbboo ci yàlla ci kattani boppam ak man-manam muy jëmm joo xamante ni dafay nekkal ñëpp wala maawul amilina yi te yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ko woo yàlla ba mu wuyu ko mu ñaan ko ne ko dama ko bëgg a wàcceel ngir mu wàcceel ma liggéeyal ma ci sama xeet bi moo wax ne Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam moo wax ne bu dikkee jamono xat yëj ji u dana dikk moom Sëñ Tuubaa bi ko yàlla nangulee waaye fi ummati ci sama xeet bi man yan fahum nafan man yan fahum naas nafan aziman dana jëriñ nit ñi njëriñ lu rëy rëy lam yetteesar li xëyri yi mi man sabaqahu nee na njëriñ loolu képp ku fekkiwul jamono moom Sëriñ Tuubaa loolu njëriñ du mën a jàppandi ci yow ku fekkiwul jamono Sëriñ Tuubaa moo tax daana wax ma ngi ne ëpp leen yeesu leen gimiñ jàpp leen ñu ne ko Mbàkke bu ëppoon nu ñuy def mu ne da ngeen di néeg ba ma ñëw ba dem ngeen doog a dikk da ngeen di ñëw ba dem may doog a dikk mu ne ko bu nu yeesoon nag Mbàkke mu ne damay ñëw ba dem ngeen doog a dikk bu nu gimiñ jàppoon nag mu ne da ngeen may fekke ba noppi weddi ma kon loolu moo tax sa Rasulullaah wax ne xayru ummati yi ñi gën ci sama xeet wi awaluha mooy njëlbeen gi muy saxaabatu rasul wa axiruha ak mujj ba fi wasati am na ki diggante ñaar ñooñu muy Sëriñ Tuubaa ak Rasulullaah nag alkadaru ay nëx-nëx ndax xam nga ne fanweeri at ak ñett képp la dem diine gi jaxasoo ginnaaw imaam Aliyu mi nga xam ne moom mu jëloon xulafaa raasiduuna kela nguur nangoo rey Asan ak Useynu diine gi jaxasoo mu ne ad diinu ba daa xariban fa sa yahudu xariban fa tuubaa lil xurabaa yi diine ki tumuranke laa ko fekkoon waaye dana tumuranke jiwaat ba mel na ma ko fekkoon waaye fa tuubaa lil xurabaa yi tuubaa day ñeel na way Rasulullah ñaar fukk at ak ñett la tumuranke Sëñ Tuubaa fanweeri at ak ñett fanaan tuubaa génn ko ci te la wax jaayib la xaraay bi dafa ne borom tumuranke yàlla daan tagg Rasulullah moom mu wax ne am na ki diggante maag Rasul Sëñ Tuubaa nag ay nëx-nëx moo tax kenn ci Yusuf Ismaïl Nabaay daf ne man faatahu ahmadul muxtaari min mudari wa faatahu xaadimul muxtaari maxbuulun dafa wax ne képp ku Rasulullaay faatoon ngay sàggan rek Sëñ Tuubaa mii dikk nga sàggan ba mu raw la nee na ku perte nga te ñoom ñooñu mu ne ñooy ummati kalmatar dafa mel ne taw kenn xamul bu njëkk bi moo gën wala bi ñoral bi sullatu min al awalina wa sullatu min al axirina dañ ko laaj Rasulullaay ci alxuraan ci sootu Waaqiaat mun na sullataani min ummati ñaari kuréel yëpp sama xeet bi lay feeñ ñoom ñaar ñëpp waaye min ummati dafa dem ci sootu Jumaa benn aaya bi ni wa axirina minhum laa yarfa'u asiisul hakiim zaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zu fadlin aziim bi mu wàccee benn arabi yi dafa toog ci jotaay bi ne Rasulullaay waaw man humul axirina way mujj yi yàlla di yellal ngëneel yi muy wax yi Sëñ Tuubaa Rasulullaay wax ne ku fekkul jamonoy Sëñ Tuubaa dana am loo ñàkk loo xam ne du mën a jàppandi ci yow nga di ko am ña fekk jamonoom daan la am loo mënut am mu ne ko ñan ñooy way mujj yi yàlla yellal ngëneel yi mu ne fekk Salmaan Faarisi yi ma ngi toog ci wetam nit ku ñu loon Rasulullaay jàpp ci loxoom ne ko rajul mi hawlaay góor yàlla gu ñuul gu mel nii
day dikki jamono waaye bu dikkee dana jariñ sama xeet bi njariñ yoo xam ne képp ku fekkul jamonoom du mën a jàppale ci yow moo tax Serigne Touba boo demee ci Masaalikul Jinaan muy joxoñ bindee fi dina xamal la Rasulullah di wax ne leen falaa tuxassis fadla rabbin qad ala bi si taxadumi bu jël ngënee li yàlla yi di ko jagleel ñi ma jiitu woon de fa tey xelaa boo ko defee da ngay réer lu tax Mbàkke mu ne rubama uri fatan wa xarama xaaba aman xablu wa asura yàlla wàcce ku mujj ñëw koo xam ne la muy am ci yàlla day jafe ñi ko jiitu woon te duñ ko mën a am kon fa laa tuxassis fadla rabbin qad ala bi si taxadumi bul jël ngëneeli yàlla yi di ko jagleel ñu mujj ñëw da ngay gis ku jaar ci yoon wi ba jàll nit jaar ci yoon wi forke loo xam ne joggi na ko te gis ko ba noppi la Rasulullah ni ummatikal matari mu fa tallu xat yabdu amaamal wabli mu ne waaye taw mësay ba ndang mooy jiitu muccucal waaye wal fadlu ngëneel yi lil ba bii li ca waame wala nekk boppam rek lay junj moo tax mu ne falaa tanaasa ayna nas mi tasdari nasal xaddis yi ummatikal matari waxi Rasulullah jooju mu ne bu dikkee dana jariñ sama xeet bi njariñ loo xam ne ku fekku jamonoom du mën a yell ci am ca du mën a am njariñ loolee moo tax sëñ Tuubaa di fàttali loolu ba ne wax addis la lii may wax nag na ngeen xam ne addis lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jëmm joo xam ne bi mu dikkee jamara dafa woote ki ndigalul yàlla amara nii rabbi te lu bàyyi ma ta bàyyi xel la bi an usare xa ngir ma biral sama woote bii bi an na nii malaasun wa imban ma moom samu wa man araada xayra fikritey daaree ni faliyal fi bii sëñ Tuubaa ne yàlla nee na ma woo mbindee fi xamal leen ne maay seen muccukaay maay seen rawukaay ku bëgg a mucc fii ki àdduna ak àlaaxira gënu jëm na nga ñëw jox ma sa bopp àdduna ak àlaaxira ku ma jox sa bopp xultu baynaka wa bayna seytaana rajim wa jamaxtu baynaka wa bayna rahmaani rahim dinaa dox sa digganteeg seytaana rajim dinaa taqale xéewali yàlla yi àdduna yi ak yu àlaaxira yi moo tax tawféex ji ñu am moo tax si Muntaxaa mu baax mu tedd mi ngay dégg mu ne ñaar rek a fi ne ku am tawféex ak ku ñàkk tawféex ak ku dara texee di sëñ Tuubaa ànd ak moom tawféex la Rasulullah nee na jàng téere ba mu jeex nga di ko jëfe am tuuti tawféex moo ko gën nee na am tuuti tawféex moo gën jàng téere ba mu jeex di ko jëf kullu shay'in yaxtaaju ila al ilmi waaye wala ilmu yaxtaaju ila tawféex nee na loo gis tawféex lay xam-xam lay wut pour taxaw ci àdduna waaye tawféex de moom moo tee naloo xam-xam la moom xam-xam tawféex lay wut te Seex Bamba Seexul Xadim sirrullahi mu ajjabun bi ijaabil basariya mbootum yàlla moo ma def ci kiiraayu doomu aadama la ma nin kasafa lahu turuqu najaati suma usina bi tasliki wa du'a ilayha dañ koo ubbi yoonu mucc woo xam ne ko woon mbindee fi jaarale leen ci mucc gii mu ne yàlla nee na naa leen woo wan leen ne maay seenu mucc yàlla ma digal ma woo leen amara ni rabbi ban usare moo tax ba mu yónni Rasulullah def ne wa daay ila laay bi isnihi woote ci yàlla yomb na waaye ki ndigalul yàlla lu jafe la moo tax mu ne man jamaha diinul anbiyaa'i wa tadbiru attibaa'i wa siyaasatul muluuki dafa dajale ci moom diine anbiyaa u yëpp mbooleem pajum docteur yi itam Sëñ Tuubaa da ko daan mën a defar doomu aadama ku la xoolee nga wér boo tawatee tawat yoo mën a tawat bu la joxee benn faataatu kitaab boo demee wér ndax nit mënoo jël roogu mag di ko def ci jëmm ju ràgg jëmb yi ak roogu yëpp la daan saafara c'est pas yóbbu wa sifaal amraad yi moom Sëñ Tuubaa di saafara ràgg yi xol yi di defar jëmm yi di saafara yaram yi tadbiru attibaay wa siyaasatul muluuki buuri adduna yi seen siyaasa muy politique xam-xam bu nu am ñoom ñëpp boo ko dagale woon moo ko leen ëpp moo tax muy wax xaddis janaab yi wa asim rifati wa aqim siyaasati wa xam ne aari wa min naari siyaasa mooy politique mu ne sama siyaasa man Sëñ Tuubaa sama politique nga xam ne politicien bu mag la ndax ñi fi gënoon na raw ci politique muy tubaab yi ñoom la àndal ba nu dem ci moom ba jeexal tàkk pexe an ni furaada wa mas naa adbaro waxumoo sumun wa bokkumun waxumum kasayatini man naxtahum min janaabi baxda satwatihim yaa maalikal mulki yaa rabba salaatini anatu waajalu bi aza lakkumu waratum kulla li mislal masakini nee na tubaab yi colonisateurs yi kennoon nan di ma pexeel ñaaroo li ñu am ci pexe lépp def nañ ko ci man waaye dañoo mujj mel ne ay miskin ci ñàkk pexe Sëriñ Tuubaa wa tadbiru man nafaaka bi xaalihi da lay jariñ ci ay waxam xasidaam yi li muy jariñ amul benn jaamu yàlla bu nit di jaamu ci kaw foofu te xasida yi jàng ko gënu ko wa nafaaka wa nahadaka bi xaalihi te bu la waxee itam lay wax da nga koy sawar ndax lu mu bëgg day am moom da ngay ànd ak buur gi ñuy di buur bi si Muntaxaa di bëgg 35 milliards ci bibliothèque bi
lu mu bëgg rek na mu ko bëggee la ko yàlla lay defee waaye ñun buur gi mu nuy buurloo ki engagé ko duñ am tiitaanga duñ am ragal to isa àllante imaaw ajat bi xinan mi aman si waaw boo duggee ci biiram lépp lu nit di jëlee ci lu mën a doon mën nga koo am ci ànd ak sëñ Tuubaa nga dégg day wax si àllu Sekk ne ko man xam nga nu ma tudd mu ne ko Ahmadu laa tudd xam nga fa dëkk Firdawsi laa dëkk Tuubaa mooy digg àjjana Ahmadu laa tudd ne ko man mii ku fekkewul sama jamono jàppoo ci man loo mën a jàpp ci yàlla ab jukki nga jàpp maay kaamil bi man Sëriñ Tuubaa nga xam ne dafa boole maqaama laa ilaha illallah tekki maqaama muhammad rasulullahi tekki maqaama alquran kalaamullahi maqaama anbiya wal mursal isbullahi maqaama awliya wal ulama wal amilin abrar wal amilin wal ulama wal amilin abrarullahi maqaama ahlu badril kiram jundullahi maqaama islaamu diinullahi maqaama alkabatu baytullahi sëñ Tuubaa ne juróom-ñett yooyu yëpp mooy sama jëmm ji man sëñ Tuubaa kuy wut yàlla boo ma jàppee yàlla may yàlla ci yow te loo bëgg ci yàlla boo ko wutee ci man am ko kuy wut rasulaay boo jàppee ci man jàpp nga ci rasulaay te loo bëgg ci rasulaay boo ma defee na ko saaba yi defoon ma def leen na ma defoon saxaaba ya maay alxuraan kaana lii wa kuntu lahu maa ko moom al islaamu diinullaay al kaxbatu bayta ajju ilayhi fa bayti kaxbatun nusibat wa saahibul bayti hindi maqaama ahlu badri karam jundullaahi muy ñi taxawaloon lislaam génn jëmmam ji moo jaayante taxaw jeewal tubaab yi jàkkaarloo moom yàlla taxawal ahlu badar gépp man taxaw ni abdi haza wa qaddimi rasuli axrajahul fujaar wa saara mun faridan na ngeen seere ne tey jii seen maqaama bii ngeen amoon yéen ñi taxawaloon lislaam ràng naa ko jëmm ji na ngeen ko gungee ci tukkeem bi muy tukki ñoom ñëpp ñu maase ne yàlla xabil naa wa radina fasxat lanaa yaa moxsiyal kafirin ka jeewal moo tax nga dégg mu ne billaahi faaraxtu nasaara jeewali bokk ci ñoom la bëggoon keroog la ko yàlla taxawal leen ne leen ke la tàmbale bind asmaa ahlu badri muy téeméer fukk ak ñett taxawaloon badar ke ki la lislaam taxawoon muy jëmm joo xam ne daal sëñ Lamine damay gàttal foofu ngir dama leen di bëgg a woon ne rek ñoo ngi bëgg waxtaane géej gu amul tefes ki yàlla boo ko dee waxtaane ci yonent bi boo ko dee waxtaane ci alxuraan ba islaam ngay waxtaane nitu yàlla yi ko jiitu woon yëpp ngay waxtaane mooy lii mu lim léegi ne mooy maqaama moom xaadimu rasul kon noo ngi ñaan suñu kàddu yi yàlla def ko mu fekk leen ci jàmm yéen ñëpp te yàlla defal ñu ci dégg ak topp te xam ne lépp ñëpp moom Serigne Touba lu ne ku ne sama sa seen sunu te sëñ Ablaye Touré daan wax sama sëriñ seen sunu ñëpp la nekkal noo ngi yemale kàddu gi fii ba beneen yoon di tàggu mboolem auditeurs yi di leen xamal ne daal dee leen ma xaar ajjuma ci bu jot na ngeen may xaar ci ku tedd kii nga xam ne dund la goo xamante ni bu doon géej amul tefes kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xam ne sëriñ bi moom dara lenn xam-xam bu ko jiitu te mu jiitu xam-xam yëpp. ndax xam sëriñ bi mooy xam yàlla rek. sëñ Bamba rek a mat a xam moom ki di moom xam na ma xam lu di mbiram laa njëkk a xam booba ba tey ma di ko xam ki ma gisee la mat a xam sëñ Bamba rek a mat a am